asalaamaaleykum Jibi Géy Njaay ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. waaleykum salaam. di yëg ci taskatu xabaar yi démb que ni dañ yow mi chef de protocole Ousmane Sonko dañ laa arrêté yow ak ñenn membre ci sécurité bi fii ci section de recherche bu Mbour ñu bëggoon a ñëw ci yow ndeyu mbili gi ngir am ay leeral. alhamdulilah d'abord damay commencé di sant yàlla bu baax a baax parce que démb ñi woote ñëpp bëri na trop ñenn ñi di compatir ñenn ñi tamit di naqarlu doxalinu régime bi ci ni muy doxalee ak ñun. li xew démb nag man dama jàpp ni rek mënoon na ñàkk ndax li xew mooy que ni nit ñi sax dañuy wax section recherche mais section recherche bi mooy fi ñu mujjee ndax bi ñu mujjee mooy bi ñuy ñun bu ma ànd ak sécurité bi di dem rejoindre caravane bi en tant que chargé de protocole je crois que loolu c'est le plus naturel du monde yàlla def nag bi ñu génnee man déjà comme maa ngoon ci kanam ba sunu oto bi ci ginnaaw ñu arrêté ko bi ñu ko arrêté muy gendarme yi te li ñu gën a jaaxal mooy que ni benn oto boobu lañ ci taamu woon arrêté ko fekk man sax sori naa ñu toog ba mu yàgg xale yi woo ma ne ma dañu ñu jàpp ma ne leen kan ñu ne waa gendarmerie le temps que may dëpp ñu ne woy gendarmerie sax yóbbu nañu oto bi brigade ba ma ñëw commandant brigade bi ne ma waaw oto bi lañ fi jàpp parce que ñoom dañu yore ay armes alors affaire bi jaaxal ma parce que dama jàpp ni bu ñu nee sécurité protocole ñu jóg di dem bu dul dara sax en matière de sécurité war nañ yore seen sécurité bopp asamalaak di sécuriser nit bokk ci sécurité proche di sécuriser chef de protocole di dem ci président Sonko kon ñooñu am na loo xam ne mënut a ñàkk mais du ñoo xam ne dañoo yore pistolet du ñoo xam ne dañoo yore ay xeet lañ koy wax wala yore ay jaasi wala yore ay lu kenn xamul daal mel ni ñuy dem guerre ko alors loolu moo fa am ñu entendre leen ñu tëg déglu bi ma ñëwee présenté wu ñu ne ma comme ñoom ñëpp dañ ko ci wax mu ne père Jibi la ñu àndal père Jibi la ñu doon sécuriser donc yow aussi tamit il faut ñu entendre la en tant que chargé du protocole en tant que aussi tamit responsable du convoi foofu tamit ñu entendre ma sur PV ci bureau commandant brigade bi ñu signé PV yi mais à notre grande surprise dañoo toog yàgg waa section recherche débarqué ci brigade bi ñëw ils ont pris l'enquête ñoom ñoo mujj jël booy yeeg ñëpp nañu léegi nañ leen dem section recherche bu Mbour bi nekk Saly ñu àndaat ak xale yi dem ñu immobiliser oto bi dem xale yi entendre leen tout ça bi ñu pare à notre grande surprise ñoo leen daal dañu defal garde à vue fii ba mardi ñu soog a xool naka la ñuy defal ñoom mu doon fait inédit parce que gisuma lan lañ fa yore wala lan la ñuy def loo xam ni waroon na jar lool bon man bu dee ci sama wàllu bopp à part entendre bi ma def sur PV signé ko arrêté wuñ ma garde à vue wuñ ma maa ngi nii di organiser wu ak le reste de la troupe pour ñenn ñi envoyé naa ñi des man ñoom dem rejoindre président Ousmane Sonko lii daal mooy li nga xam ne moo am démb ci ngoon si ci Mbour ci bi ñuy dem Kolda pour rejoindre caravane Ousmane Sonko. Jibi Géy Njaay ñu ngi lay sant di la gërëm ci leeral yi yaakaar naa ni dina leer ci askan wi yëpp di leen wax jërëjëf. jërëjëf.